أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. kon tey ñu mottali tasrif fi'l dhahab def nañ maadi, def nañ ko ci mudaari, def nañ ko ci amr, maanaam ca bu passé ba ak ba nga xamante ni mooy mustaqbal ba ak xaadir ba muy mudaari. tey nag ñu ngi ñëw ci digal ak fi'l boo xam ne mooy firi dem, comme ca demal ak dem leen ak yooyu noonu ba mu jeex. moom nag nekkul lu dut juróomi damair, maanaam ki ngay digal juróom la ci arab, soit kenn ki nga jàkkaarloog mën na doon góor wala mu doon jigéen muy ñaar, wala sax ñaar ñi nga jàkkaarloog mu doon góor mu doon jigéen souvent benn la, mais bu la nee ngeen kontu ko ñaar, wala mbooloo mu góor wala mu jigéen ngeen jàkkaarloo. kon ñi nga jàkkaarloo mën nañ doon kenn, wala nga jàkkaarloo ñaar, wala nga jàkkaarloo lu ëpp ñaar. loolu mooy ndigal, mais mënoo digal koo xam ne nekkul fi, ki nga jàkkaarloo rek nga mën a digal. moo tax damaa'irul muxaataba la ñuy utiliser fii, muy anta yow, mu ne ko lan izhab demal ku góor. waaw yaa ngi dégg, comme ni ngeen ko xamee izhab ila firawna innahu taxa, ak gaaye nga xamante ni ñoo doon ko wax naan fazhab anta wa rabbuka fa qatila. fi'lu zahaba izhab boobu demal lay firi, kon Musa lañ doon wax. waaw kenn ki góor ki nga jàkkaarloo mën naan ko izhab demal, izhab anta wa axuka. yaa ngi gis izhab toujours ki ngay digal ki nga jàkkaarloo. dégg nañ wax bi izhab bi kitaabi haza, kon ba mu jeex. anti nga ne ko yow mu jigéen mi nga jàkkaarloo nga ne ko izhabi demal. yaa ngi dégg, comme exemple buñ mën di jox comme irji'i ila rabbik, parce que foofu an nafsu lañuy digal bakkan na jigéen la ci arab, moo tax ñu ne ko irji'i, mu ngi jiw ko ci fi'lu rajaa. yaa ngi dégg, voilà irji'i. léegi nga ne ko nga jàkkaarloo ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen nga ne antuma yi ñaar ñooñu, kon izhab yi mooy demal, antuma yi ñaar ñu góor ñoo wala yi ñaar ñu jigéen ñeen izhaba dem leen izhaba, antuma ba. gis ngeen, nga ne ko antum, comme izhaba mu ne izhaba ila firawna. waaw Musa ak Harun ñoom ñaar izhaba ila firawna innahu taxa. gis ngeen, fa qulna izhaba ila al-qawmi qaala kallaa fazhaba. loolu booy digal ñaar nit noonu nga koy utiliser. waaw li ñu jox ci ay pour que ngeen gën a gaaw a comprendre, c'est bon, loolu lañ ci jublu. nga ne leen antum mbooloo mu góor moomu noonu yéen, nga ne leen izhabu dem leen. gis nga, izhabu bi qamisi haza. yéen a ngi dégg, izhabu la leen wax frère, ya bani yazhabu ak izhabu bi qamisi haza. nga ne ko antunna mu yéen mbooloo mu jigéen moomu noonu, mbooloo mu jigéen moo jàkkaarloo ngay wax loolu noonu, nga ne leen lan izhabna dem leen, comme nun nis wala ñu utiliser foofu. exemple bu mu leen mën a jox nag mooy uzkurna, comme buñ alquran ne wazkurna ma yutla fi buyutikunna, wazkurna. gis nga noonu googu, parce que zakara la, yazkuru, uzkur fi'l am dina ñëw si ni nga koy formé woo. waaw parfois comme izhab, irji', mais dina am yeneen yoo xam ne ñoo bokkuñu ak forme yi, mais dinañ ci ñëw incha allah sarf bi. kon wassalaamu aleykum wa rahmatullah, di wax ñu abonné ko ñu abonné, aimer et partager. merci beaucoup.